asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi ñuy suivre ci seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagaru nag comme ni ngeen ko xamee ñu siy dalal professeur Ousmane Ndiaye muy borom Boga Bio di praticien nekk fële ca Kër Massar muy ñëw fii di am ay feebar yoo xam day am ci réew mi di sonal Sénégalais yi mu ñëw di waxtaan ak ñun di ñu ko leeral pour ñu xam feebar yooyu mooy lan exactement lan moo koy waral ak nan lañ ci mën a mucce ak surtout nag ñi nga xam ni feebar bi dal na leen ba pare. Yan saafara moo ci am yoo xam ni ay lu jëm ci médecine traditionnelle la maanaam saafara bu jëm ci ay gàncax yoo xam ci réew mi lay bàyyeekoo professeur Ousmane Diagne comme ni ngeen ko xamee ñi nga xam ni bëgg nañ koy contacter de préférence nag ñuy koy xam naa ñu koy fàttali rek comme gars yi dañ ko ci sonnal moo tax ñu koy fàttali ñu koy contacter ñu koy bañ a woo téléphone wala di ko message di ko laaj loo xam dañ ko wax ci ay vidéo voilà ñu koy numéro am bu ñu koy joxee ci vidéo yi pour ñi ko soxla personnellement bëgg faa dem moo tax mais du pour woo ko di ko laaj ay question parce que ñi seetaan ñëpp bu ñu ko bëggee di poser ay question mu leen di jël di expliquer jëlaat taam di expliquer xam nga loolu day yàq liggéeyam tamit ñu koy bàyyi xel waaw loolu ñu siy laayante biir daal bu baax a baax di xam ne tamit temps amul voilà fukki nit bu ñu ko jëlee journée bi ku ne bëgg mu jël def ak yow benn 30 minutes une heure de temps loolu du sotti loolu ay consultation la te mënoo def ay consultation gratuitement te war a liggéey loolu mënul nekk ñu ci bàyyi xel tey nag dañuy waxtaane feebar bi nga xamante ni moom mooy sinusite nag yaakaar naa moom ku xam Iran Ndao rek war ngaa xam sinusite parce que daanaka moo ko xaw a siiwal ci réew mi voilà muy noonu muy def muy wax rek voilà loolu nag professeur bëgg nañu xam sinusite exactement moom lan la ak lan moo koy causé. salaamaaleykum wa rahmatullah Serigne Pape ñu ngi lay nuyu di la ziara di nuyu sunu mbokk internet yëpp yi nga xam ne ñu ngi suivre comme ni nga waxee rek ñu dolli leen baalu àq comme que weeru koor gi ñu jógee di baalu àq mbokk internet yëpp di leen baal àq di ñaan yàlla sunu audio yi fekk leen si jàmm ak salaam amiin ñaan yàlla nangul ñu suñuy koor suñuy naafila suñuy sarax yi ñu def ci jaamu yàlla yëpp daal ñu def ci koor yi yàlla nangul ñu ko amiin yaa rabbi ni ma koy faral di waxee rek Pape yaa koor gi jeex na waaye jaamu yàlla jeexul dëgg la de toujours rek koor gi moom misaal la yàlla da lay nattu ni la xiif ni mu méttee waa di jéem a la xiif boo xiifee ba mu dog jot gis nga ni ngay xiifee donc kon yow mi am xamal ni ki xiif te mënta lekk fexe koo dimbali ci loolu la dëkk ci loolu la dëkk waaw kay ci loolu la dëkkee donc kon yow mi nga xamante ne xaw nga tane tamit nga dendal mu néew doole dee ko dimbali ci wàllu lekk tamit loolu jàngat la boo xamante ni bu ciy baax donc jaamu yàlla gi jeexul koor gi jeex na nag waaye jaamu yàlla gaa ngi fi ba tey nañ ko continuer di bàllu ñëpp ak am na ko moo barki dem ni ma sama connexion bi yëpp yaa koy jeexal ma ne ko loolu àq la baal àq moo maa leen di baalu àq bu ko defee ñi nga xamante ni tamit ñi ngi fiy wax yoo xamante ni tamit xëy na neexu leen tamit ñi ngi leen di baalu àq waaw ñu ngi baalu àq ñëpp daal di leen baalu àq nag di ñaan yàlla ñu fekk ko ay déwén ak ni ko mag ñi waxee rek at mu jot nag dàq waaw te buñ ko fekkee tamit ñu tal ko amiin loolu rek moo ci am solo amiin yaa rabbi sànq maa ngi la koy wax Pape tamit nuyu sama benn internet boo xam ne keroog ci tabax korite gi ñëw ne indil ma ginaar yu bëri wax dëgg yàlla ak pomme de terre ak soble macha allah te ñu xamante sax yàggul la doon faju si rek ndeysaan mais xam nga Sénégal dañoo baax ndeysaan donc yooyu tamit jar na di leeral tuuti tamit nit ki moom bu la joxee ci teraangaam lu mu tuuti rek jar na xeeb nga ne ko jërëjëf waaw ngeen ko jërëjëf te yëg mu am solo te moom it day defit Pape ku mu taseel rek ni la lu lay metti envoyé ko audio ni ko docteur Ousmane Ndiaye wax am fi daal di jël ci téléphone am de ni ko waxal lu lay metti yëpp daal koy audio envoyé ma xam nga loolu di ànd ak nit ñi di leen fi indi bàyyi liggéeyam kooku ku baax rek moo ko mën nag sant yàlla rek na ko yàlla fay amin bu ko defee nag ñu ñëw ci sunu ordre du jour comme ni nga ko waxee muy sinusite ñu ngi nuyu sunu doyen Iran Ndao comme ni nga ko waxee di ko ñaanal yàlla wér amiin yàlla wér moom it yàlla ko yàlla saafara bu baax a baax am delluwaat ci ay activité bu baax a baax waaw Iran ku baax la sama xarit la sama waay la bokk naa ci ñu koy njëkk indi Dakar te mën a waaraat bokk naa ci ñi ko njëkk indi Dakar moom defal guddi ma ab ndeysaan boobu kenn xamagu ko samay rakk yëpp mu falaa leen yóbboon ñu koy ci daara ji mu jàngaleen alxuraan ba ñu wàcc waaw ci daara yi sëñ Babacar sama xarit la sama waay la sëñ Iran maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar donc bu ko defee nag Pape kon noonu la donc bu ko defee sinusite maanaam moom la olof di wax yaaf suma juumul waaw suma juumul la olof moom lay wax yaaf donc mooy feebar boo xamante ni comme soj la wala am na ñu koy wax soju ndëkkaale waaw soj boo xam ne da ngaa dëkk moom du tuutam du wér kay waaw ñu koy wax soju ndëkkaale donc am na ñoo xam ne fajar gi bu ñu yeewoo tisli yu bëri moo leen di xamal ne sinusite la maanaam dañ leen bëgg a rey ak tisli wala xuux jurul dakk donc loolu daal la ñuy wax sinusite mooy sinusite donc def naa ñu bëri xam naa dinañ ko war a xam boo nee yaaf rek
ñu bëri dinañ ko war a xam. donc loolu daal en général ci gàttal mën nañ ni mooy sinusite. dëgg la mooy yaaf. mooy yaaf kay waaw. d'accord yaaf daal. man nag damay dégg ñu naan picc buy nekk ci biir bakkan la. est-ce que loolu. waaw parce que boo demee man am naa sama jarbaat. sama doomi nijaay lañ quoi samay cousin lañ. yëmbal lañ dëkk sax. ñoom kuy ci yàlla may lañ dañ koy bënn. dañ koy bënn maanaam bu ñu la kiyee nii rek. ñoom bu ñu xoolee rek dañuy xam ni yaaf la. dañ koy bënn. mais waaw bu ko defee nag ñoom dañ yàlla may na leen ci daal te ay xale c'est avéré ay xale waaw. picc buy nekk ci biir bakkan. waaw ñoom daal loolu lañ koy kiyee. damay dégg ñu koy wax. jël benn bantu vrai almet wala cure-dent. waaw rek jam la ko mu kii dindi am na ñu koy bënn ñu bari nag. ñu koy ñu bari. d'accord mais nag tam neexut a faj aussi quoi. dafa xaw a naqare faj. xam nga dafa am ci kanam gi lu ñuy wax sinus. waaw ci kii bi la nekk ci fii la nekk exemple. loolu bu amee inflammation bu amee problème loolu la ñuy wax sinusite. mooy nekk sinus boobu. mooy am inflammation bu ñuy wax loo xamante ni li koy joxe mooy en général ay kii ñu tuddee virus. wala ay bactéries. donc bu ko defee bactérie dina ko joxe virus dina ko joxe. bu fekkee mu nekk sinusite viral. en général kii moo koy joxe. virus. donc ñaari kii yooyu daal ñoo koy gën a joxe ñaari xeetu jàngoro yooyu. muy virus wala bactérie. bu ko defee nag ci biir sinusite boobu dafa am ñaari façon sinusite. am na lu ñuy wax sinusite aigu ak sinusite chronique. xam ñoom mën nañu dimension yooyu dañ leen di. loolu mooy seen différence. seen différence quoi. donc mais en gros daal ci tënk loolu mën nañu wax ni loolu mooy sinusite. d'accord. bu chronique bi mooy xanaa bi yàgg ak nit ki. waaw moom yàgg ak nit rek. mooy nit ki def am yaaf lu yàgg mënul fexe mu wér mu dem ba chronique. waaw feebar bu chronique boo ko déggee rek mooy feebar bu yàgg ak nit en général. mooy chronique yàgg na ba saf sa yaram. parfois nag Pape foofu la faj xawee jafe. parce que nit mën na feebar. dem faju léegi wér. nit mën na feebar toog faju ay at du wér fekk feebar bi chronique ci yaramam. daa yàgg ak moom kooku bu traitement bi yàggul du wér. démb am na ku ma envoyé vocal ni garabu jabet laa ko jox mun naan ko rek ni ma barki démb def naa tension bi maa ngi ci xaw ma ñaata envoyé naa la ko vajo ko bi sax na ni ma léegi maa ngi ci 1,24 comme 1,50 man ko gaaw na de warul même bu wàccee warul tax mu bàyyi traitement waaw man ko gaaw na de waaw man ko gaaw na de ay nit a ngi fi naan ay weer rek gisaguñu résultat yow nga naan ñetti fan ñeent rek gis résultat mais tamit parfois faj noonu lay demee bu fekkee waa jabet bi yàggul ci yaram mën naa mu gaaw a wér waaw ba pare mu teel ko traité donc mooy émission yi ñuy wax ni mooy fagaru rek boo fagaroo am na loo xam du la dal mais boo fagaruwul nag mu dal la ngay soox ak moom ba mu daaneel la finalement da lay ëpp loxo te Sénégal nag loolu moo ñu dal Pape nit ki day feebar di ko sooxaale ay at ba bala ci jóg pour faju fekk ay at la donc kooku pour nga faj ko sax c'est tout un problème waaw c'est vrai asamala nag mu bëgg a ñëw bëgg a faju ci une semaine wala 2 semaines donc mënta nekk quoi donc loolu daal en général moom la ñuy wax mooy sinusite daal ci gàttal à part nag bactéries yi am na leneen lu koy mën a joxe ndax day wàlle et cetera waaw day wàlle c'est une maladie contagieuse day wàlle en général waaw parce que waaw mais wàlle bi nag en général ñu bëri dañu wax ni bu fekkente ni ki amee sinusite exemple sinusite bi maanaam mën nañuy baq tey exemple quoi infecté am na virus bi ci nekk mu infecté mu laal mouchoir wala dara te contact bi muy def noonu moom keneen ku ko contacté mën na la wàll d'accord contact la quoi nit ki ñam ci mouchoir keneen dem laal mouchoir ba waaw donc day avec des contacts la nag des contacts infectés maanaam li nga xamante ni am na ko d'accord c'est-à-dire xam nga tey nit mën na am sinusite exemple mu ñandu exemple nit laal ñand yooyu te du ko wàll parce que ñandaxit yi exemple wala mouchoir bi amul infecté wul waaw ay virus yi nekkuñu ci waaw kay nekkuñu ci waaw mais bu fekkee bactérie bi ma nga fa nit ki laal ko ni mën na ko wàlle muy comme soj rek gisoo soj ni muy wàlle day wàlle mën na wàlle mën na bañ a wàlle waaw kay soj gis nga noonu kon nga bañ a laal moo gën a wóor waaw kay noonu la demee bu fekkee ne daal am na contact boo xam ne waa ji laal na ko te contact boobu infect kii yaa ngi ci nu mu tudd si doomu jàngoro yaa ngi ci donc mën na wàll keneen noonu lay demee quoi mais nag nekkul loo xamante ni dama nit ki daa am sinusite rek su ma ko jegee mu wàlle ma noonu waaw demul noonu waaw nit ki mën nga nekk sa soxna ngeen ay at du ngeen ko waaw parce que day wax ni day sinusite dëkk kay nit du leen wàll waaw kay parce que peut-être virus bi laalu leen wala yu demee noonu donc gis la mën nga nekk ci kër doo ko wàll kenn mën nga nekk ci kër wàll ko kenn rek wala ay bokk ay kaas naan ak yooyu waaw du ko waaw
noonu lay demee quoi. d'accord léegi bëggoon naa xam léegi sinusite bi maanaam symptôme yëpp yi nga xam ne moom la mën a mandargaan nit ki nga amul sinusite tey. maanaam bokk mu jàpp ne amul sinusite laay wax sax wala jàpp ne amu ko. moom lan ma war a mën a feeñ ci moom rek xelam tey ci sinusite la wala du sinusite. ok waaw mooy symptômes yi. léegi symptômes yi Pape bi ci njëkk mooy. exemple mën nañu wax ni tisli yu bari. nit ki di tisli lu bari wala fajar yi am na yoo xam bu ñu yeewoo rek automatiquement dañuy tisli. waaw bu ñu yeewoo rek da ngay gis ñuy tisli yu bari yu tegaloo. waaw am na ko ma ci xamoon Yatma mi ngi dëkk Mbuur. waaw kay moom bu daan yeewu suba teel gi. waaw dana jàpp di tisoo lu mat 10 minutes. waaw kay mi ngi noonu. chaque suba kooku jàppal ni sinusite la. waaw su fekkee tamit tislo yi parfois day ànd ak ñandu day tislo pour fiix yooyu xam nga jàppal ni sinusite la. am ñoo xam ne tamit seen gorge bi lay jàpp da ngay dégg ñaaw mel ni fii di. am na ñaari plan daal toujours si yow professeur yàlla sinusite am na ñuy def loolu mais am na ñoo xam tamit seen nopp yi lay jàpp da ngay dégg ñu naan leen nii toujours nag mu xaw a kii ñu naan nii di muy jàpp nopp yi. waaye professeur yàlla sinusite metti nga wax yëpp loolu. donc loolu bokk na ci signe sinusite. congestion nasale mooy bakkan yi di fatt parfois. di bëri ay ñam xeet ci waaw mën na nekk si sinusite nga xam ne bakkan yi day fatt. wala boog bakkan yi di le contraire tamit. mën nay couler maanaam di génnee. fu mu toll rek muy ñam rek. waaw wala muy génne ñaxatani wala mu jekko ci nga gis kii génn. baxatay di génn wala muy génne ndox. donc loolu tamit ci symptômes yi la bokk. bokk na ci. waaw soit muy génnee ndox wala mu fatt bakkan yi fatt nga xam day mel ni du mën a nooyi. pour mu nooyi c'est tout un problème. am na ñoo xam ne mën nañu dem bay nooyee gémmiñ. mën nañu dem ba indi douleur faciale nga xamante ni tey kanam gi day metti kanam gi soit mu nekk fi front bi. wala mu nekk côté yi di metti. wala ab yi waaw fenn daal foo gis ci kanam gi nii. une femme day metti toujours surtout yii wala yii. donc loolu mën na nekk sinusite. donc signe yooyu nag ku ci am rek mën nga dem hôpital daa gaaw def sa consultation. donc loolu mën na ci bokk am na ñoo xam tamit allergie tamit mën na ko indi am na ñoo xam dañoo allergie couleur. ñoo allergie couleur. am ñoo xam daal loo xam seen yaram da kaa bañ waaw. te yooyu bari na am ñoo xam ne. surtout nag mopp lu muy nekk ci ay lekk xanaa. waaw ay lekk wala ay xeetu ginaar wala ay couleur allergie moom dafa bëri façon. poussière ak yu demee noonu. donc yooyu yëpp tamit ci kii lay symptômes yooyu lay bokk daal. léegi nag allergie yooyu moom ci facteur de déclenchement lay bokk. facteurs yi nga xamante ni mën nañ déclencher. sinusite yooyu lay gën a métti am na ñoo xam ne tey xeetu ginaar mu leen xeeñee rek. dootuñu am jàmm ngi tisli wala xeetu xar. xam nga wala muus wala boyal moom koy def. waa kay wala boyal bu ñuy boyal ak ay këyit ak ay këriñ ñu ñorul. waa kay gis nga su ma xeeñee moom damay fat. waaw am na ñoo xam ne cigarette. xeetu am na cigarette bëgguñu ko. donc yooyu yëpp am ñoo xam ne pollution bi. saxaaru oto yeeg gasoil surtout. yooyu tamit mën na ci bokk. donc am na ñoo xamante ni tamit mën nañu dem ba nga xamante ni tamit mën nañu dem ba am reflux gastrique. reflux gastrique boobu mën na dem ba nga xamante ni day leen indil kii boobu sinusite boobu. donc yooyu daal ñooy yi nga xamante ni day indi sinusite wala mu di ko aggraver. même ki ko am soit da koy aggraver wala mu indil la ko donc en général daal loolu moo ci ëpp ci ñi nga xamante ni sinusite ñoom la dal. d'accord bu fekkee nit ki da ko am rek. toujours moom na moytu comme ni ñu ko waxee woon rek. mooy yi koy aggraver pollution yeeg xeetu cigarette yeeg xam nga xeetu nu mu tuddati saxaar yeeg yu demee noonu yooyu na koy moytu. donc tamit mais bu fa xam nga mooy prévention di tamit di jël ay soit mu dem kër docteur. dañ ko jox ay antibiotiques wala yeneen parce que antibiotique en général moo ciy tane quoi. donc mu am yoo xamante ni dina ko éviter xam naa yooyu yëpp bu ñëwee ci solution bi. dañ ko gën a développer foofu quoi incha allah. mais tam ñu leeral ne mën nay ñamdu di tuuti te fekk du sinusite waaw du fekk du sinusite waaw. sekk soj la rek. waaw dañoo xam ne niroo mën na leeral moo tax foog nga dem consultation. dem hôpital ñoom ñu defal la soit ay scanner wala yu demee noonu ba wax la ni. sinusite la. il faut hôpital confirmer ko. d'accord waaw man ñu bëri Pape samay malade loolu laa leen wax bu ñu ma waxee benn maladie rek dama naan leen ndax dem nga hôpital. bañ wax la. c'est-à-dire bu fekkee nag nee na médecin bi dem naa hôpital nee nañ ma dama amee cancer wala dama amee diabète wala dama amee hépatite wala dama amee nangam. mu wër ma ni def na consultation yi parfois. bu ko neexee mu envoyé ma résultat yi ma xool ak yooyu ba mu xam ne lii c'est avéré. c'est confirmé ni loolu muy faju moo ko dal. nga doog ko mën a traité. waaye loolu c'est très important ci bëri dama leen wax dem leen hôpital parfois yenn saa yi ñu man dem hôpital man ko demal hôpital. su demee hôpital rek bu ñëwee di nga xam fi ngay basé wu pour mën a.
moo tax toujours dama koy wax ñaari médecine yi foog ñu lëkkaloo quoi. dëgg la man nekk man moom toujours ki may faj damay basé wu ci li ko médecin wax. hôpital confirmé ni feebar boobu la. waaw nga doog a faj ko feebar boobu te tamit dama naan ko buy wérit day hôpital moo naan ko wér na du man maa naan ko wér na. ak feebar boo mënti traité man du ma néew la wér na yaa demaat ba ñëwaat ni ma defaat naa analyse normal na. waaw xam nga bu fekkee maa lay faj naa la wér nga moom su ma neexee su ma mën na wér na. waaw dëgg la. loolu dana logique parce que nit ki comme ñu mel ni comme yow. mën nañuy faj ay feebar. wane amuñu jumtukaay yu moderne yàlla jamono yi wane ni nit ki feebar bii la am. moo tax hôpital moo leen si mën a dimbali. génne waaw def diagnostic ba xam ni feebar bii la nit ki am. bu ko defee yow nga traité ko soo ko traité ba pare tam mu demaat ñu xool ko ba hôpital yi gisatuñ feebar boobu ñëw confirmé. waaw effectivement loolu yéen maanaam noonu lay demee quoi. parce que am na yoo xam ne il faut nga def analyse pour mën ko xam. analyse donc moo la ko gën a wala scanner. wala yu demee noonu. xam nga ay radiographie ak échographie yu demee noonu. donc yooyu nag yooyu ñoo koy génnee su ko génnee ba pare donc ñu traité la su la traité ba pare nga delluwaat ñu defaat ba médecin bi la doon traité nii ba gisatuma dara xam nga wér nga donc noonu lay demee donc effectivement loolu bon sens noonu bon sens macha allah waaye kaay ma traité la nga ñëw ni ma lii rek ma jox la kii waaw sa nit ki mën na ñëw moom defee ni nanga ma ko dal bu ñu la professeur man damaa jabet fekk na dafay defee ne dafa jabet mais kenn wax ko dangaa jabet waaw moo ko ñor waaw fekk nga koy faj jabet fekk jabetul parfois ni demee woon ni man maa amee damay saw lu bari est-ce que damaa jabet ma ne ko non da ngay dem hôpital parce que saw lu bari symptômes yu bari na wala nekk prostate wala nekk kii nangam su ko defee nag moom bu nee la non dem naa hôpital xool nañ ma sucre bi normal la xool naa aw ma saan day bari nga laaj ko ba xam li muy naan moom it bari na ainsi de suite di nga xam finalement xool na prostate ainsi de suite di nga xam finalement lan la quoi donc noonu rek lay demee quoi. loolu nag ñuy faju traditionnel ñëpp loolu la ñu waroon di def loolu la ñu waroon def macha allah. loolu am na solo trop loolu am na solo. kon am naa professeur fekkee am na loo ci bëgg a wax ci sinusite bi ci première partie bi. nga tënk ko boo defee après ñëw ci deuxième partie bi nga xam nag mooy maanaam ñi bañ a sinusite lan la ñu war a def ak ñi sinusite ndax am na ay solution ci gàncax yi. waaw Pape ni ñu koy waxee rek toujours chaque jour yaa ngi koy fàttali nit ñi. mais daf ñuy dal toujours nit ki day seetaan première vidéo bi rek. commencé laa woo. di laaj ay solution te démb rek maa ngi koy wax benn ko jigéen ko mën ne ko bépp feebar boo seetaan rek solution boobu mi ngi ci beneen vidéo bi deuxième partie donc comme sinusite tey boo ko seetaanee ba mu jeex jëlul nga may woo seetaanaatal beneen deuxième partie bi mooy sinusite dañuy joxe solution yi mais am na ñoo xam ne sax dañ naan la maa ngi ni damaa pause vidéo bi c'est-à-dire du egg sax ñu ngi pause woo la waaw teg pour laaj la loo xam ne te aussi neexul nit dina laaj loo xam ne def nañ ci ay vidéo waxtaan ci. waaw nga ko expliqué waat keneen woowaat la day coupé keneen woowaat la laajaat la même chose mënta nekk. kon finalement ak vidéo yi amatul sens. waaw te vidéo pour loolu la. vidéo yi pour loolu la waaw donc pour loolu donc bépp feebar boo seetaan rek. xamul ne solution bi amaat na ci parce que vidéo yi ay seex lañ. maanaam bu feebar bu ñu def rek. indi nañ solution bu koy faj. dëgg la jërëjëf. xanaa ñu koy expliqué ci chaque vidéo rek bu yàggee dina huilé quoi. waaw incha allah. jërëjëf kon baax na professeur kon ñu ngi lay remercier. jërëjëf merci di jox rendez-vous deuxième partie bi nga xam ne dinañ ñëw ci ñi bañ a sinusite nan la ñu war a di dundee ba bañ a sinusite yan matuwaay la ñu war a jël ci seen dundin ak ñi nga xam ne ñoo sinusite nag ñoom ndax am na ay solution nga wax ñu ko ba amee ay solution ba amul ay solution tamit nga yenn recommandation ngay joxe. incha allah kon ñu ngi leen jox rendez-vous ba vidéo bi ñëw incha allah jërëjëf.